يالله بالمصطفى سندي يالله وبخليلك إبراهيم يالله. doore sama kàddu di sant yàlla bu baax moom mi ñu may yéene gu ñu amoon ñëw fii ziyaara si mu may ñu fekke ak tal ba ñu mën ko matal te may ñu ko ci jamono joo xam ne jamono ja ñuy fàttaliku di ñaanal di bàkk koo xamante ne képp ku yàlla bind rekk gëm nañu ne moo la gën ndax yàlla ñu wax loolu ñu jàpp ko gëm ko bu baax nag te di ko dund muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw nag ci ay sëtam kon ñëw fi nga xamante ne war nañu fa ñëw bu dee sàkku ñaan la rekk ci réew mi ak ci suñu bopp ak ci ñu àndal chance la ci ñun ci man ci ñi ma àndal ci gouvernement bi ñu mën a ñëw ci bés bi fekk fa kilifa gu tedd gi ñuy doore nuyu gi ci moom muy Cheikh Bou Sidi Muxtaar Kunta di xalif bi di ko ñaanal yàlla may ko wér gu yaram ak gudd fan dëgëral ay cëram ba mission bi nga xamante ne mu ngi ci ànd ci njaboot gi yépp mu mën koo matal bu baax a baax a baax di nuyu tamit sëñ Bekay Kunta moom mi nga xamante ne moo topp ci xalif bi di nuyu sëñ Amu Kunta ak sëriñ Mohamed Kunta ak sëñ Moodu Kunta ak sëñ Sidi Muxtaar Kunta ak porte-parole bi muy xalifa Ababacar Kunta ak imam ratib bi Sidi Omar Kunta ak ñépp ñi nga xamante ne tudduñu leen waaye mel na ne bu ñu tuddee nii rek ci misaal tudd nañ ñépp sànq bi ma toogee kilifa gu tedd gi li ma njëkk a def mooy masawu ko waaye wax ko tamit mbégte gi ma am ci ñëw fekk ko mën ko wax fi réew mi toll waaye mën ko wax tamit mu ñaanal réew mi ñaanal gouvernement bi te ma am ko ci moom waxtaan nañu ci li nga xamante ne du mbiru boppam maa ngi ko doon wax porte-parole bi sànq waaye mbiru dëkk bi la ci loo xamante ne da koy jëmal kanam di jëmal Sénégal kanam waaye loo xamante ne tamit wareef la ci ñun di àq ci ñi nga xamante ne ñoom la yàlla def tey ñu jiite leen muy sénégalais yi waaye ñi nekk fii ci dëkk gu sell gi mu doon loo xam ne nag dinañ ci taxawaay gu gën ak taxawaay gu mat sëkk ndax boo ñëwee ci kilifa ci dëkk mu lay wax waxu assainissement mu ngi lay woo ci loo xamante ne xam nga ne sa cër la en tant que état en tant que gouvernement bu la waxee ci éducation yi ñu nekk ci dëkk bi wax la ci agriculture wax na la sax ba wax la ci loo xamante ne sa programme bopp la waaye alhamdulilah ci bi suñu programme li ci gën a fës nekkee loo xamante ne tamit ci lañu kilifa yi di woote parce que day wane ne lu baax la te fa lay nit ñi di xaar la te yoon la tamit pour ñu suqali Sénégal gi nga xamante ne sénégalais yi xaar nañ ko ci ñun lool rawatina nag ci liy laale ci mbéy mi ak ci liy laale ci defar doomu aadama yi fi nekk muy diini gi démb rek ni ma ko doon diggee fan yi mu njëkk a jaar ci yeneen këru diine yi tabb nañu kenn koo xamante ne ñu ngi koy woowee Jim Dramé muy docteur di chercheur titulaire fee ci IFAN di chef laboratoire islamologie nekk koo xamante ne xam na diine waaye xam na diine tamit ci Sénégal te xam na këru diine yi ci Sénégal ndax gëstu na ci bind na ci teg ci loo xamante ne mag ñu baax ñi la ci réew mi kon ci ni ma ko doon sàkkoo ci kilifa yi teg nañ koo xamante ne képp koo xam ne dégg na ne moom lañ dénk cër googu ci réew mi xam nga ne dénk nañ ko ki ñu ko war a dénk mu des nag gunge gi ndax ku xam Pastef gi ma bokk nu mu tëddee di nga xam ne am nañu lu ñuy wax mouvement des doomu daara patriote waaye jëlewuma ko foofu ndax ki ma jël mosuma ko teg bët ba bi may wax ak yéen nii waxante nañ téléphone ñaari yoon ma ne ko boole naa la ak premier ministre pour mu dem waxtaan ak premier ministre
yónni naa ko sax ci invitation biñ ma joxoon Mauritanie ci semaine bii passé nga xam ne ci histoire yonent bi lañ doon waxtaane sallallahu alayhi wa sallam mu dem teewal ma fa def compte rendu te ba lay tey teguma ko bët. kon ki ma bëggoon teg ci place boobu bëgguma woon mu doon koo xamante ne ku d'accordul ak moom rek mën nga ko attaquer ci politique waaye ku laalewul ci politique la koo xamante ne xarañteem ak xam-xamam moo tax ci IFAN ñu teg ko fa mu nekk chef laboratoire maanaam lépp luy gëstu ci wàllu diine fii Sénégal ak fi ko weesu. mu des nag jàppale gi ko kër diine war a jàppale te gëm naa ne dinañ ko jàppale ndax ñun suñu taxawaay lool mooy li ñu diggee woon noonu rek lañu taxawee. dañu waxoon ne dañu bëgg diggante état ak diine mu doon lu ñu leeral ba bu jamono ji toll nii jotee man président de la république bu ma fi ñëwee su ma fi joxee dara mu doon lu jóge sama poche waaye luy jógeel ci réew mi ñëpp xam ne lii état moo ko def parce que day taxawu diina pour gën a doolal diina ci réew mi. te fii lañ doore waaye dinañ weesu foofu te maa ngi ko doon wax ci communication ma doon def dem conseil des ministres di wax ne fekk naa ko ci bureau de l'assistance au daara la tudd woon sax ak de l'insertion des diplômés en langue arabe ñu def ko direction des affaires religieuses et de l'insertion des diplômés en langue arabe waaye dinañ dem ci loo xamante ne sax ci suñu architecture gouvernementale moo féete ministère yi ci kaw muy délégation ndax fépp foo dégg délégation rek moo féete ministère yi ci kaw muy nar a nekk délégation affaires religieuses certainement ak dénomination bu ñu nar a jàpp buy gën a yaatal pour ñu mën a téye ci nu mu gën a rafete lépp loo xamante ne luy dëgëral diina ci réew mi di ndax diina mooy defar doomu aadama te ku defarul doomu aadama mënoo defar dëkk. kon suñu doxalin gi ngeen gis suñu diggante këru diina yi te mu yàgg ci ñun malgré lu ñu mës a wax yépp gëm-gëm la gu dëgër ci ñun def ñoo fekk mu nekkoon ci ñun laata nuy egg ci nguur nekk ci ñun ñu di ko jëmal ci nu ñu mënee ak suñu kéemtalaay kattan ci bi ñu nekkee ci nguur te bu ko yàlla jëlee ci ñun jox ko keneen tamit ñu continuer ko taxawu ci noonu ndax loolu lañ gëm ne mooy defar réew mi. loolu moo tax diisoo gi mënta ñàkk te xam naa ne bu ñu installé le ministre conseiller Jim Dramé incha allahu rabbi dina def le tour des familles religieuses ndokk sax ci bi ma déggee ne bokk na ci association boo xam ne sànq laa dégg ci ñi ma doon dalal kenn ne ma ci CUDIS la bokk mooy cadre unitaire de l'islam au Sénégal. kon xam naa ne ñooñ dinañ ko gën a dooleel ak ñeneen ñi nga xamante ne diina ñor na leen surtout ci lu war a gën a leeral seen mébét am nuñ koy jébalee ci réew mi niñ ko waxe woon ci bu ñuy defar budget bi ñu ne lii nguur gee ko jël jagleel ko diine nii la toll xëy na buñ ko emalee ci benn ku nar a topp ci ñun dina ko yóbbu ci ñaar ku topp ci kooku yóbbu ko ci ñett ba keroog muy nekk loo xamante ne dina takku pour lépp loo xamante ne taxawaay la mu nekk ci jamono yu mel nii wala mu nekk ci lu melul nii waaye mu laale toujours ci diine taxawaay gi dina mat sëkk. kon mi ngi woo ñëpp ci ñoo xamante ne mën nañoo jàpp ci liggéey bi ci côté boobu ñu dooleel cadre boobu nga xamante ne suñu bopp lañ ko defar waaye diine gi lañ ko defar Sénégal ak fépp foo xamante ne sénégalais nga fa am yéene jaamoo yàlla ci anam yooyu. di delluwaat nag ci cité gii di Ndiassane sànq bi ma porte parole bi di Xalifa Ababacar Kounta waxee ndax mos nga fi ñëw dama ko ne waaw mos naa fi ñëw te jamono ji ma fi ñëw woon demoon naa justement ba ca moom fekk mu ngi doon taxawal jumaa ji macha allah ci bu ñu ñëwee fekk mu egg waaye am na liggéey bu fa tàmbalee te du jeex mukk mooy liggéeyu njàngaleb daara ak liggéeyu defar doomu aadama teg ko ci li nga xamante ne mooy gën gi yoon muy yoonu diine mu doon loo xamante ne nag lépp luñ ci war dinañ leen ci jàppale jaarale ko justement ci cadre kuréel boobu nga xamante ne teg nañ ko fi te fas yéene ko dooleel ba mission bu ñu koy sant mu doon mission yu leer ndax dañ ciy bokk booloo waxtaan waaye mu doon mission yoo xamante ne dañ ko jox moyen yu am doole yu tax mu mën ko remplir incha allah rabbi di delluwaat ñaan
bés bii nga xamante ne dégmal nañu ko yàlla matal lépp te ñi fiy ñëw yàlla andi leen ci jàmm delluwaat leen ci jàmm di ci profito nag di woo parce que ku ne Njaasaan ne doomu aadama yi taalibe yi di jóge fu ne di ñëw te képp ku jóg oto ngay war rek pour ñëw ku wax oto wax tali ñuy woo ñi nga xamante ne ñu ngi tegu ci tali bi rawatina ci nawet gi ñu gën a góorgóorlu xam na ay bakkan la ñuy yëpp xam na responsabilité la ci boo teyee volant ñëpp toog ci gannaaw kenn mënul jooyante loo def waaye ku ne di xaar ci yow nga yóbbu ko ci jàmm fu mu la fay pour nga yóbbu ko fa waaye nga delloowaat ko ci jàmm te di ñaan kilifa yi ñu continuer tout le temps ci seen message jàppale ñu ci loolu di fàttali parce que fàttali gu am njëriñ la te fàttali guy sauver bakkan la ndax ay décisions yi loo xamante ne souvent dinañ wax lu ne jéyee rek la ñuy gis waaye lu ko sokke dañ koy fàtte souvent kenn ay def lu mu war te def tooñ sax ba tooñaale kenn ku nekkoon di def lu mu war a def ci kaw télé bi parce que boo génnee double ci foo warutu double di nga daje koo xamante ne mu ngi teg woon ci yoonam dawal lu mu war a dawal muy ay bakkan kese yu ci rot te bëri na trop nag waaye occasion sensibiliser du ñàkk mukk ñii ñëw nag nañ ko bàyyi xel di leen ñaanal yàlla aar leen ci télé bi yàlla dina leen aar waaye am nañ ci loo xamante ne seen responsabilité bopp la tamit nañ ko matal seen wattu ci baax te yàlla nangu lépp loo xamante ne dinañ ko fi ñaanal ko réew mi ñaanal ko jaam yi waaye tamit yàlla may ñu fekke waat ko ay déwén yu bare gën ko mën a waajal nu concernant ndax xëy na délai bi xawoon na gàtt ren waaye incha allah rabbi bu ñu génnee ci cérémonie yi yëpp ministère de l'intérieur dina def rapport parce que lépp lu weesu rek def na ci rapport waaye day laaj mu def rapport général mu doon base de travail direction des affaires religieuses pour ñu teel a xam après tournée bu muy def ci famille religieuse yi naka la ñuy waajalee déwén pour lépp loo xamante ne manqué na fi déwén ñu góorgóorlu bu matul tamit li ciy manqué bañ a toll ni li ren bu ko defee d'année en année incha allah dinañ am ay résultats yu probants yoo xamante ne dinañ gis na avancement am na ci ni ñuy saytoo ak di utee saafara ci liy jafe-jafe ci bi ñu eggee ba ci jamono yu mel nii ñu ngi leen di masaw bu baax tamit ci toogandig xaar gi di leen sant bu baax salaamaaleykum wa rahmatullah yallahu bil mustafa sindidi yallahu wa bi